ndey ji réew Lamane di nuyu jàmbur yi président jàmbur ndey ji réew ndey jàmbur di nuyu waa Faray Yoff yi fi daje yépp nuyu magi Yoff yi également président APEXI monsieur Abdoulaye Diouf Sarr ministre di wax ne suñu daje tey bi dañu ko bëgg teg ci protocole bi nga xamante ne bi moom la ñu arrêté ni muy bu ñu defee ñaan yi bu noppi le président du conseil d'administration en ma personne mooy jël kàddu bu ko defee ñu présenté CA bi ni mu tëddee comité conseil d'administration bi présenter également le comité de directeur ñu mën a dugg ci processus bi nga xamante ne bi moom lañ entamé woon depuis le début ba yegg si tey nommer un directeur du stade war ko installer mais comprenez par installation directeur du stade bi que direction bi mu àndal yépp mooy ñi koy jàppale ca liggéey ba ñu tuddee ko comité de direction day yóbbuwaale seen installation bu ñu paree ci loolu directeur du stade nouvellement nommé jël la parole adressé wu à l'assistance ak Yoff gépp via les médias bu ñu noppee ci loolu ñu defaat ñaan def mot de la fin bu ko defee ñu ñaanalante li ñu fi tëral yëpp ñëpp a jàpp ko xam ne noonu la tëddee bon ñu ngi ko delloo di leen nuyu yéen ñëpp di wax ne mbiru stade bu Yoff la ñuy waxtaane ba ñu commencé di dox ci mbiru stade bi am ci ndigalu nag kilifa dëkk bi ak waa Yoff yépp ëmb na leen ndax Faray Yoff lañ ko dénkoon te ku wax Faray Yoff wax dëkk bi yépp cause yépp ndax ñoom ñooy le bras séculier bu dëkk bi waaye nag di woy aussi ci ndigalu kilifa yi ñu jox ñu njëkk seen baat le mercredi 6 novembre 2024 gannaaw ay réunion yu bari yu ñu doon tenir ngir waxtaanee lu jëm ci stade bi gudd na lool duñ ko naree lim lañ fiy guddee la ñu defoon benn réunion boo xamante ne bi objet bi mooy woon nomination des membres du conseil d'administration pour la gestion et l'administration du stade de football communautaire de Yoff loolu nag dama tiim ni PV di ci lire ba ñu waxtaanee ba jubboo si ñan ñoo war a dugg ci structure boobu la ñu waxoon ne Faray Yoff ndax moo yor coutume Yoff bi yépp représenté ñi fi nekk ñëpp dale ko ci ndoomu tànk yi ba ci Faray yi seen ñoom seen bopp dañ fay jël ñaar jël ci jàmbur yi ñaar également jël ko ci mag ñi jël kenn ci APEXI ak kenn ci maire ñu former le conseil d'administration lii nag bi ñu koy décider du nit moo ñu tax a jóg visé ñu nit ñi dañu ne
institution yi ñoom la ñu wax à savoir ñi mu lire léegi institution yi tey président CA bi mooy président Fray Yoff Fray Yoff bu ñëwee seen président mooy nekk président CA ñi ci defit noonu jàmbur yi bu ñu passé dem magi Yoff cërëb magu Yoff la ñuy yor frais yi fi nekk bu ñu demee jàmbur cërëb jàmbur la ñuy yor bon loolu ça a été bien structuré loolu biñ ci waxtaanee ba jubboo si ñu ne membre CA bi ñu retenir président wax naa ko léegi président frais yi Birane Mbengue président du conseil d'administration également frais yi jël Amadou Gueye Samb ak Youssou Ndiaye magu Yoff yi dañu ne poste à pourvoir parce que jotaay boobu newuñu fa woon waaye invité nañ leen ca la sa tegu envoyé leen ay message ay kii correspondance pour que ñu mën a tànn ki ñuy dugal Alioune Mbaye Thiaw pour jàmburu Yoff mooy Badou Thiaw Malick Diagne jàmburu Yoff Ndiame Diop RS Yoff Baytir Samb RS Yoff Abdou Mbeng zone 6 Ibn Diouf zone 6 Serigne Mbaye Diène APEXI Djibril Diagne expert Mamadou Diène Diouf expert ñooñu dañ leen opté ñoom ñaar ñi mu jëndee foofu aussi bi ñu ko defee dañu procéder à un vote boobu ñu def à la quasi unanimité ñëpp dañ sa d'abord ñi fa nekkoon bon boobu taxaw na les membres du comité de direction yi ñu waxoon foofu aussi di Khalifa Ababacar Ning Fray Yoff Mame Issa Samb Fray Yoff Tamsir Diène Fray Yoff Omar Ndiaye Fray Yoff Alioune Thiaw zone 6 Alassane Seck mooy Baye Seck zone 6 Tafsir Khali Gueye RS Yoff Babacar Mbeng RS Yoff ñooñu aussi bi ñu procédé au vote ñetti nit ci ñi fa teewoon ñëpp ñoo voté contre amul abstention ñetta des ñëpp voté oui bon boobu aussi féete boor loolu ba ñu séparé def nañu appel à candidature pour directeur du stade communautaire teg ay critères de sélection woote nag benn réunion bu CA bi élargie au comité de direction le 18 novembre 2024 fële sa stade Yoff loolu ba ñu ñëwee la waraloon woote ba mooy ñu def prise de contact ci ñaari structure yooyu ñu cité def structuration bu conseil d'administration bi parce que war nañ ko organiser joxe ay orientation également au comité de directeur ak ay divers ñu waxtaan sa ba lépp ba mu sottee structuration bu conseil d'administration bi ñu doon wax ñu jàpp ne le président du conseil c'est le président des frais Birane Mbengue premier vice-président ñu ne dañ koy jël ci magi Yoff muy Papa Ndiaga Thiaw deuxième vice-président ñu jël ko ci jàmbur yi Badou Thiaw troisième vice-président di le président docteur Serigne Mbaye Diène APEXI bon fii également aussi ni ñu defee choix bi institution yi fi nekk ci ñoom la ñu jël waxuñu ne
par exemple Badou Thiaw dafa bokk Badou Thiaw moom la ñu tànn pour nekk premier vice-président mais dañ leen di président de Magu Yoff pardon des Jambour voilà secrétaire premier vice-président dañu ne nañ ko choisir ci Jambour yi Badou Thiaw lañu jël pour expliquer que ne c'est pas la personne visée mais la structure bi mu représenté. Secrétaire général bu PCA yi Abdoulaye Diouf Sarr et on parle au passage pour le remercier waaw c'est lui-même qui s'est porté volontaire pour mettre le secrétaire général secrétaire waaw pour nekk le secrétaire et il avait même ajouté que ne je suis le secrétaire du président du PCA waaw c'est bon à souligner adjoint ñu ne nañ ko jël ci Jambour yi adjoint Malick Diagne la premier adjoint deuxième adjoint ñu jël ko ci RS muy Baytir Samb Baytir mu ngi fi waaw voilà bi loolu jàllee ñu ne fi mu nekk nii comme lancé woon nañu l'appel à candidature ñu jàpp le 17 décembre 2024 fii ci centre incubateur bi mais dañuy procéder au dépouillement wu candidature yi bu noppi ak la désignation du directeur réunion boobu bi ñu ko tenir fii dans les locaux du centre incubateur dañu amoon 9 candidats yoo xamante ne ñu ngi doon postuler ci 9 candidats yooyu am na ay kii conditions yu ñu tegoon les conditionnalités yu ñu tegoon ne kuy déposer candidature da ngay déposer par courrier électronique ak courrier physique boobu li ñu si jublu woon moo di xam nga ne kuy déposer une demande boo si defee sa CV da nga def ay copie yu diplôme yi nga xamante ne bi moom nga ci bind pour nit ñi mën a xam que ne c'est vrai la véracité des diplômes yi ñu ngi ba ñu ñëwee nag di procéder au dépouillement ñu teg ay critères fii dañu waxtaan bu noppi avant que ñuy ubbi benn dossier ñu ne mbir mi dañu koy teg ci recevabilité des documents bu ñu paree ñu def la qualification maanaam diplôme yi ñu doon demandé supérieur ak l'expérience si ñett yooyu lañ ko tegoon ba ñu ñëwee d'emblée def vérifier documents yi ak yooyu xool kan moo déposé par courrier électronique ak par courrier physique ñu xool si candidat yi nga xamante ne bii envoyé nañ am na ñoo xamante ne il s'était contenté tout juste déposer courrier électronique fa la ñu yam ñooñu bon amoo benn possibilité pour vérifier ndax diplôme yooyu ñuy wax dëgg la wala déet parce que da nga war a yeb diplôme yi ñu ne ñooñu d'emblée bon ils sont out ñu génne leen ñu xool mu dese ñu 4 yoo xamante ne bii def ñu ñaari dépôt yi ñoom ñu war leen a dépouiller muy Abdou Mbengue Cheikh Samb Tafsir Khali ak Abdoulaye Ndiaye ñooñu aussi bi ñu xoolee diplôme yi ñu gis que ci dépôt yi le nommé Cheikh Samb defu ci moom benn diplôme def na CVM ak kii mais benn copie diplôme amu ci ñu ne bon kii aussi dañ koy écarter noonu ñu écarter ko mu des nag Abdou Mbengue Tafsir Khali Gueye ak Abdoulaye Ndiaye ñoo xamante ne ñoo éligible loon
pour ñu mën a vérifier seeni dossier bi ñu xoolee def vérification des dossiers recevabilité bi jàll na compétence yi ñu xool les diplômes supérieurs yi ñu doon wax wala équivalent on a vu que ci dépouillement boobu Abdou Mbène mooy ki nga xamante ne bii mu ci gënoon élevé niveau et le dépouillement se faisait dañuy toog ñun ñëpp ñu génn un dossier jox ko ñëpp ñi fa toog ñëpp ku si nekk vérifié bu ñu paree ñu teg bi loolu weesoo muy affaire u diplôme yi études supérieures yooyu doon wax ñu xoolaat côté compétence ñu gisaat aussi que ne les deux candidats ñeneen ñi ñu cité ñooñu 10 ans 8 ans d'expérience moom la ñu am ñu gis que là aussi le candidat Abdou Mbène totalisait 28 années d'expérience ñu ne duñu yam ci loolu xool aussi li nga xamante ne bi moom la doon def comme liggéey ba mu doonee ba léegi et en toute honnêteté ba ñu xoolee aussi profilam moo dégagé waat vu fi mu cursusam fi mu jaar yépp ci wàllu liggéey 28 ans yi fi mu jaar yépp ci wàllu liggéey bi mu doon def si dëkk bi partout au Sénégal ñu ne bon Abdou boobu à l'unanimité boobu Abdou Mbène moom la ñuy retenir pour le poste de directeur du stade mais nag sous condition d'avoir un entretien ak moom. Le 19 décembre fii encore ci locaux yi ñu ñëw daje fi ordre du jour bi du woon dara lu mooy l'entretien du candidat retenu pour la présidence du stade ba ñu ñëwee aussi la ñu jëkk d'accord mooy nañu waxtaan duñ ko laa laaj dara nan la mbir mi di déroulé wu ñu d'accord si ne ku nekk ci ñun ñi fi teew dañ lay allouer 3 minutes nga poser des questions yu la neex ku si nekk noonu aussi noonu la ñu procédé ba ñëpp poser seeni questions yoo xamante ne bi c'était relatif à la bonne organisation dem ci gestion dem ci sécurité l'entretien du stade organisation relation avec les couches populaires yi fii ci dëkk ak les perspectives d'avenir et loolu aussi également ba ñu sa noppee jury bi ci boppam ni ñu fi woon dañu concerté wu évaluer waxtaan wi ñu am ak moom là aussi à l'unanimité ñëpp d'accord que ne il a répondu à nos attentes ñu ne bon le jury du conseil d'administration du stade communautaire de Yoff valide na la nomination définitive du candidat Abdou Mbène au poste de directeur du stade communautaire de Yoff. Son installation ñu prévoir ko tey bés bi moo ñëw ni ñu war ko installer defe naa loolu mooy mbir mi n'est-ce pas ñun ñi fi teewoon ñëpp mën a teewoon mbir mi man ko témoigner te ànd si bon à partir de ce moment le conseil d'administration du stade communautaire de Yoff après toutes les étapes yi nga xamante ne bii moom la ñu topp le processus ba yegsi fii tey nous déclarons installé
M. Abdou Mbengue dans ses fonctions de nouveau directeur du staff communautaire. Monsieur le directeur, ñu ngi lay remercier di la ndokkale di la wax ne yëpp yi yoo nga yor def une gestion inclusive yoo yëpp gis si boppam depuis le début ba léegi ci processus boobu la ñu tegu te yaakaar nañ ne duñ ko teggi benn yoon. Sur ce dañu koy jox mu def son adresse à Yoff tout entier et au-delà Sénégal bi yëpp. Monsieur Abdou, à vous la parole. Monsieur le Président du Conseil d'administration, Monsieur les membres du Conseil d'administration, Monsieur les membres du comité de direction, Monsieur les juges coutumiers et religieux, chers invités, c'est avec une immense fierté et un profond sens des responsabilités que je me tiens devant vous aujourd'hui pour prononcer ces quelques mots pour mon installation et prise de fonction en qualité de directeur du stade communautaire de Yoff. En cette occasion solennelle, nous souhaitons tout d'abord à tous une excellente année 2025, exprimant gratitude et mes vœux plus sincères à tous les Yoffois et Yoffoises, et plus particulièrement envers ceux qui ont cru en moi et m'ont offert cette formidable opportunité de ménager la plus grande infrastructure sportive de Yoff. En tant que premier directeur du stade, je mesure pleinement la responsabilité et la confiance qui me sont accordées. À travers nos échanges durant l'entretien d'embauche, j'ai pu comprendre les attentes relatives à ce poste. Je suis impatient de commencer à travailler avec vous. Je m'engage à mettre en œuvre pour mériter cette marque de connaissance. La prise de fonction de directeur est un moment clé dans la vie d'une institution, car il marque le début d'une nouvelle ère, d'une nouvelle dynamique. En tant que directeur et comme manager, j'ai pour mission de guider, de superviser et de coordonner les actions de chaque membre de l'équipe qui doit m'accompagner. C'est un rôle exigeant qui nécessite des compétences en gestion, en leadership et surtout en communication. Mon objectif premier est de favoriser la cohésion de l'émission au sein de notre service. Je crois fermement à la force du travail d'équipe. Je suis convaincu que, si nous unissons nos forces et nos talents, nous pouvons surmonter tous les défis qui se présentent à nous. Je souhaite créer un environnement de travail où chacun puisse s'épanouir et donner le meilleur de lui-même. En tant que directeur, je m'engage à être à l'écoute de chacun, à encourager la créativité et l'innovation, à valoriser les idées et les initiatives de chaque membre de l'équipe. Je crois à la diversité des talents. Je suis convaincu que nous pourrons accomplir de grandes choses ensemble. Enfin, je souhaite également souligner l'importance de la collaboration avec le conseil d'administration, avec toutes les équipes des différentes disciplines sportives qui sont parties prenantes du stade. En effet, en travaillant main dans la main avec nos collègues, nous pourrons accroître notre efficacité et notre réactivité face aux énormes défis qui nous attendent. Challenge sportif, managérial et socio-économique. Je suis conscient que la tâche qui m'attend ne sera pas facile, mais je suis prêt à relever ces défis avec détermination et enthousiasme. Je compte sur chacun d'entre vous pour apporter votre contribution à la réussite de notre action. Ensemble, avec l'expérience d'une vingtaine d'années que j'ai acquise dans le milieu sportif et le mouvement associatif, nous pouvons atteindre l'excellence et faire de notre stade un modèle de réussite de gestion participative. Dans cette perspective, je peux d'ores et déjà vous annoncer que nos premières actions vont s'atteler à la mise en place d'un plan d'action d'urgence qui s'articulera autour des axes suivants: achèvement des travaux résiduels, éclairage du stade, entretien permanent, zéro déchet et zéro herbe, refaire la façade principale et le mur de clôture, la gestion des commerces. Mesdames, Messieurs, je ne saurais terminer cette allocution sans remercier et rendre un vivant hommage à celui par qui tout est aujourd'hui possible. Je veux nommer le ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Car il faut rendre à César ce qui appartient à César. En effet,
Monsieur le ministre, si Yoff a pu bénéficier du 3e plus grand et moderne stade de Dakar, c'est grâce à vous, à votre génie administratif et financier, votre leadership et votre vision de notre engagement sans faille pour la jeunesse de Yoff. Là, je vais faire un peu la jeunesse pour que les gens puissent savoir comment on a pu pour avoir donc ce bijou. Je pense qu'il y a des témoins qui sont là. Ngaïdiaï est toujours vivant. Yara Seni est toujours là. Le stade de Yoff, Abdoulaye Diouf Sarr était le ministre des Transports aériens. Il avait vu son collègue Oumar Youm, qui était le ministre des collectivités territoriales en son temps. Oumar Youm était venu, c'était un mercredi après le conseil des ministres. Il avait promis à Diouf Sarr qu'il va refaire donc la tribune et la clôture. La clôture, c'était la grille de protection du stade. Je pense que c'était à ce moment 400 millions qui étaient évalués les travaux. La semaine qui précède, le président Macky Sall a fait un remaniement et a nommé Abdoulaye Diouf Sarr ministre des collectivités territoriales. C'est en ce moment que Diouf Sarr a piloté ce dossier et a pris de 400 millions jusqu'à 2 milliards pour l'investir au niveau du stade de Yoff. Je me rappelle, il avait convoqué une réunion, une très grande réunion à la Pepsi. Il y avait des gens qui sont là, qui étaient tous présents. Donc on devait passer, parce qu'Oumar Youm, dans son projet, il ne devait pas toucher le terrain, donc il devait laisser avec ce qu'on appelle le Kekaba. Abdoulaye Diouf Sarr a pris le projet, il l'a amené donc le terrain de Kekaba à gazon naturel, avec une seule tribune, c'était le premier projet. Lors des discussions au niveau de l'APEXI, je pense que les gens avaient demandé à Diouf Sarr qu'il faut les techniciens du football l'avaient dit que pour le gazon naturel, c'est très difficile de le mettre à Yoff à cause de l'entretien et de l'utilisation. Il fallait passer de gazon naturel à gazon synthétique. Il y avait un avenant qu'il a fait. Il fallait passer d'une tribune à 2 tribunes. Il a fait encore un autre avenant. Donc pour passer de 400 millions à 2 milliards. Donc je demande à l'ensemble des gens qui sont présents au niveau de cette salle de se lever pour 1 minute et demander un vibrant hommage à M. Abdoulaye Diouf Sarr, s'il vous plaît. Sportif bénéficie désormais d'une infrastructure digne et dynamisme sportif de la jeunesse de notre commune. Nous nous engageons à faire bon usage pour que vos sacrifices ne soient pas vains. Je remercie ma famille, qui est représentée aussi par Imam Lamine Beng et Adil Badran Beng, qui sont nos parents, et ma famille maternelle qui est là aussi, mon épouse et mes enfants. Je remercie de votre attention et je suis très heureux de commencer cette nouvelle aventure à vos côtés. Prêt à relever tous les défis qui se présentent à nous, je me suis convaincu que nous saurons faire la différence. Vive notre équipe, vive notre communauté. Merci. Parce que parfois wax français wax ko wolof day jafe mais dinaa jima tënk rek parce que su ma ko deful su ma demee ñeent ñi ñoo xam ne dañ ci samay nopp. Donc maa ngi nuyu bu baax le président du conseil di nuyu bu baax donc membre conseil d'administration bi di nuyu autorité yi di nuyu comité de direction bi di nuyu ñi fi teew ñi fi invité yi tey am naa kontaan te trop ñëw fii devant yéen di wax quelques mots ci installation bi xam ne tey moom lañ ma def en tant que directeur du stade de Yoff dañ may may rek ma souhaité ñëpp meilleur vœu di leen ñaanal atum naataange wér gu yaram lépp ak yokkuwaay fi teew ak ñi fi teewul ak ñëpp maa ngi leen koy ñaanal mais plus particulièrement waa conseil bi xam ne tey ñoo ma choisir ba ma nekk seen directeur xam nañ dëggalu directeur il faut ñu jiim si li xam ne moom lañ mën mais xalaat nañ ne bis bi may def entretien embauche ak yéen wax ngeen ma li xam ne moom may xaar mais loolu incha allah naa si travail ak ñi xam ne tey yàlla nga def maa ñoom ñooy bokk liggéey ñu ànd si ñun ñëpp liggéey li si ëpp solo rek mooy ñu xam mission bi ñu jox lan la mais bu ñu jëlee main en main su nekk jàppee rek yàlla mën nañu dimbali ba li xam ne tey bëgg nañ ko wala dénk nañ ñu ko Yoff gépp seede ko ñu mën ko réussir parce que xam nañ lan mooy suñu cër xam nañ lan lañ si war a mën a def man nag li ma gëm mooy liggéey bu ñu koy def dañ koy def travail d'équipe ñun ñëpp ñoo ko mën a bokk boole suñuy force ku nekk indi say talent kenn dee xalaatal xalaat naa ne bu ñu defee noonu yàlla mën nañu dimbali bu baax a baax si li ñu bëgg ñu def ko dinaa nekk nag directeur boo xam ne dinaa déglu nit ñi bu baax a baax parce que man damay déglu sama xalaat rek du ma doy parfois mais ñi ma nekkal dinaa si waxtaan ak ñoom
même na décision yoo xam ne ñun ñii naa si waxtaan ak ñoom bañ convaincre wala ñu ma wax ma soog a jël décision yooyu li may ñaan rek mooy collaboration bi xam ne tey moo war a am entre ñu ak conseil bi dinañ ko def collaboration boo xam ne collaboration bu am solo la ba nga xam ne ñun ñuy fay liggéey ñëpp yàlla mën nañu dimbali ba li xam ne tey moom la ñu bëgg si stade Yoff donc ñu am ko xalaat naa ne expérience bi ma am si wàllu liggéey ak li ma doon def si wàllu mouvement associatif yi buñ ko boolee yàlla mën nañu dimbali ba li nga xam ne tey moom la ñu bëgg yàlla defal ñu li xam ne nag moo ñu fay xaar xam nañ ne ay chantier yi mu ngi foofu mais nañ faxay engagé wu ba li fa des si liggéey ñu àggale ko éclairage bi xam ne tey moo war a donc am si stade Yoff ñu faxe mu am ki parce que tey éclairage boobu maa tax stade bi ñu wax tudd stade bi dañ faxe tamit li xam ne mooy entretien bi fekk nañ ñu ko joxe nañ def état des lieux faxay ba mu doon ñu macc uyu li ñu naan zéro heure mooy pas maanaam bañ am benn garab foofu boo xam ne ay lu mën a yàq si gazon bi wala ay déchets yooyu yëpp nañ ko fi li xam ne tamit mooy mandarga stade bi parce que tey ji stade war nañ ko mandarga boo xam ne pour tollu fay li nga xam ne lii mooy stade Yoff mooy maanaam ñu tegal ko maquette boo xam ne wala par exemple si façade bi loo xam ne tey bu ñëw ñi nga xam ne lii mooy mandarga stade bi ñu am loolu tamit nañ si taxaw ak commerce bi fa ne nañ taxaw mais wax naa sànq ne tey jii bu ñu amee lii lépp benn nit la boo xam ne mu ngi toog fii dañ ko war a rendre hommage fi mu nekk def nañ ko sànq